jërë ngeen jëf font siroog ti bantey tànk ak dammantey xeef géwéy politique yi nekkee ci réew mi sang bu tedd ba ca Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sàkku na ci ñoom ñu teg ko fi suuf ubbil Le Quotidien Serigne Bassirou Mbacké Porokhane mi xalifa bi yónni woon ci ñi fara ci opposition bi moo gisee ak ñoom démb ginnaaw bi mu yëkkatee juróom fukki millions yi xalif général des mourides jagleel ñi loru woon ci manifesté yi amoon ci réew mi jox ko ñi mu ko war a jox ca la ca tegee jottali leen càkkute fu xalifa général des mourides mu di ñu bàyyi xiroo beeg ŋaayo bi moytu fitna ndax ay ngànnaay ak ki xeer taxul kenn falu la Sénégal nañu làng opposition bi di Front Résistance Nationale bi ñuy gisee démb ak ndaw li xalifa général des mourides yónni woon ci ñoom wax nañu ko ñoom it li ñu bëgg ak li ñuy séentu ci Macky Sall bëgg-bëgg yi yéenekaay bi nee nañu fukk la Les Échos nañu waa Front Résistance Nationale teg nañu seeni exigence xalifa bi di sàkku ci ñoom ak dal ak dox luy doxal jàmm ci réew mi ñaan politique kat yi ku ci am yéene mbaa bëgg-bëgg nga bàyyi ba campagne jot nga wane li nga mëne ak fi nga mëne ñoom ñi ci opposition bi ci réew mi li ñu bëgg ci njiit réew mi quotidien nee nañu moo di mu jëli fi procureur de la république ak doyen des six taxawit ñëpp di ko dégg mu ne du def troisième mandat loi bi ñu fi def mu jëm ci wàllu parrainage it ñu jële ko fi opposant yi nga xam ne dañ leen a xañ seen droit de vote ñu delloo leen ko bu ñu ci nuppee lijjanti coowal Petro-Tim li nga xam ne boobee ba léegi kenn waxatul lu ca jëm Source xëy di leen ngóobe ndax jàpp na ne li ñuy sàkku ci président Macky Sall ñoom ñi koy sàkku xam nañu xel ne munta nekk wute ak taxaw naan Macky Sall demal ajji weer wi indil ñu seeni exigence bari na liste ba gudd na ba mel ne bëccëg gu ñu xëy ne mburu amul ci dëkk bi Vox Populi nañu li xalifa général des mourides sàkk woon ci Macky Sall sàkk woon ko ci Ousmane Sonko ba tax ak dal dellu siwaat ci réew mi Serigne Bassirou Porokhane fàttali na ko démb ca ndaje ma mu di sama ñaari doom ñooy jàmmarlo waraf la ci man ma ñaan leen ñu teg lépp ci suuf ku ma ko ci may ma sant ci yàlla ba noppi gërëm la te it ñëpp dinañ ko yëg ku ma ko ci bañalit ma jàppe ko noone waaye du tee ñëpp danañ ko yëg Sud Quotidien nañu fi ñu toll ni opposition bi ci réew mi yeewuwaat nañu te Ousmane Sonko moo leen yee moo leen dojji moo leen dolli aw fit moo tax ba ñu bari ci ñoom jógaat ngir jëlaat li ñu moom en tant que opposant ki ci nguur gi di président Macky Sall lii Quotidien nee nañu li leer ba leer moo di ñi nekk ci wetam am na ci ñoo xam ne ci fan yi di ñëw dana leen dàq séddoo ak ñoomum yóbbal ndax dafa toll ci jamonoy fexe lu indi jàmmaku dal ci réew mi te ñooñee ni ñuy doxale ak di ko waxee safaan walay jur La Tribune nañu ko moytuwul it fii ak 2022 moom président Macky Sall dana delloosiwaat ci réew mi poste premier ministre ngir politique publique yi gën a tege ci yoon waaye yi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci réew mi moom président Macky Sall moom lu ko ci gën a jàppale ndax ñëpp seetlu nañu ne poste premier ministre bi ñu fi jële saafara su jur jàngoro la lu mu fi yàqul defaru ko fi partenaire yi jëflanteeg Sénégal sax loolee la ñu gis ñëpp it gis nañu ne Macky Sall bi mu fi jële poste premier ministre ci réew mi ak léegi dafa wét ci yëf yeneen mu di xibaar yi nga xam ne Mariama Sarr ministre fonction publique ak renouveau service public wax na ko ci xët mu njëkk Soleil national nee na ci diirub ñetti at yi ñu génn état bi génne na lu mat téeméeri milliards ak juróom-benn fukk ak juróom-benn faye ko rappel yi mu warloo ak jàngalekat yi réew mi kàddu yi soxna Mariama Sarr yooyee moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal tontul sëwru seenit bu sayem si mi ngi ci xët mu njëkku journal bi nee na ministre Mariama Sarr dafay bëlëfe ak di tuur nit ñi lëndam li war a leer tey journal Source A nee nañu moo di mbirum élection locale yi ñu war a amal ci réew mi ndax dañu leen di reporter am déet mooy li ñu war a waxtaane tey ji ci suba ci biir commission politique bu dialogue national bi Fatou Kiné Ndiaye di xale bu jigéen bi jànge Maroc te ñu ne dafa am benn waay bu ko joxoonub yóbbante ci yóbbante ba drogue am ci ñu jàppoon ko moom xale bu jigéen bi téye ko war ko àtte L'Observateur nee nañu xale bu góor bi ko joxoon drogue bi jàpp nañu ko ca Agadir fa la ñu ko jàppee Masuxa Mbeng la tudd L'Observateur nañu bi ñu ko jàppee ci la ñu xamee ne ndekete mbiri Fatou Kiné Ndiaye moo mujj moom la ñu yëg waaye li mu ko def na ko yeneen ñetti nit